dara nga jox ko ba mu doy bazalta ilman bari na buy yullee xam-xam ci sa dënn bu tedd bi te maarifatul ilahi la dugal ko ci nopp koo xam ne kii dafa réeroon sanku nga fexe ba gindi ko mu tegu ca yoon laa yakfiyannaka cheikhun gayrahu abadan bu la doy mukk benn sëriñ bu dul Saxaaj Maalik in kaana nem nekk na yumkinu di jàppani luqyaaka sa dajeeg jaam bu ñu yàlla bu ñu wax doomu Usmaan loolu doy na xana adduna la Tijaan ibnu Baaba wax ci moom Sëriñ Haadi dafa tagg Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu benn noonu yëbu rafet waaye dem na ba toog Seydi El Hadji Malick toog la Cheikh Ndiaye radiyallahu anhu moo ko bind Seydi El Hadji Malick dégg na xasida boobu ci noppam Seydi El Hadji Touré mu ko noon abal habibi salil al qutbi Usmaana وحيد عصرك تأييدا وعرفانا أحسنت في الدين والدنيا معاملة فالله يجزيك بالإحسان إحسانا نصحت أمة خير الخلق محتملا أثقالها رافعا للدين أركانا لله درك من شيخ يدل على مولاه قولا وفعلا يا ابن عثمان كم صلت كم عظت بارينغا بو وساري خم يو سيد الحاج مالك بارينغا بو بيرلي اي غان يو خامني دانيو لا بت بارينغا بو خامني بي جيف nga lo xamne li konta yalla ko gërëm nga lo to yalla kam turdil ilaha wa kam as barina bo merlo seytaane itam neena ko itam badalta malan wa ilman مثريا لفقير بذلت مالا مثريا لفقير بذلت علما هاديا لجهول بذلت جوخنغا يولينغا مايانغا مالا alal pour lan pour fekk ko ñàkk amul dara nga jox ko ba mu doy bذلت ilman bari na bu yullee xam-xam ci sa dënn bu tedd bi te maarifatul ilahi la dugal ko ci nopp koo xam ne kii dafa réeroon sanku nga fexe ba gindi ko mu tegu ca yoon laa yakfiyannaka cheikhun gayrahu abadan bu la doy mukk benn sëriñ bu dul Saxaaj Maalik in kaana nem nekk na yumkinu di jàppani luqyaaka sa dajeeg jaam bu ñu yàlla bu ñu wax doomu Usmaan loolu doy na xana Seydi Haadi kenn werantewu ko